ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Buzz 221 HD. dëgg ñor na la patriote nekk nga patriote bëgg nga lu baax bëgg nga dem ëllëg yëf yi sensé nga jël bulletin bii nit bulletin wala ak yéen ko woote ko ci lañu woo Sénégal yi ñu woo ñëpp fu ci nekk département yi fu ci nekk nañu tënkoo bu dee wàllu ak yeewee dañ fay jiital wàllu ñëpp commencé wooteel wàllu bu dee dañ faa jiital yeewi ñëpp commencé ñu wooteel yeewi ñi nga am bi teg contentement loolu ndax ku nekk xam na ne liggéey bi ba léegi jàmbaar yaa ngi ci sëñ Moustapha Diop ngi nii seexu naa ñaan ñoom sëñ Seex Mbàkke sëñ Xaadim Mbàkke xam nga ñoom siñoo loo bari nañ te ñoom ñëpp ay gaynde lañ jël seen alal def ci jël seen Buzz 221 HD. kon ñi ngi am mbégte contentement loolu di wax na nag ne ñi ngi leen jox rendez-vous rek le 29 bu ñu tëjee kon nag xam naa di leen waxtaan ci naka la ñuy sécuriser tamit bureau de vote yi parce que loolu tamit loo am important la bëgg nañ daal ñun ñu jël engagement sécuriser bureau de vote yi parce que li may wax rek borom cax day moytu bopp neen te ñun ñoo yore cax ku nekk xam ne fii ci département bi Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko ñoo ko moom kon ñun duñu provoqué kenn te ñuy benn provocation lépp lu ñu def dañ taxaw seere ko waaye daal di leen fekk si woon ba nga xamante ne kenn du ko mën a yàq te képp ku jëlee intention pour yàq ko da nga xamante ne seen pexe moom du la déglu parce que du ñu nangu loolu ndax ñu jël rek si fii di nangu kenn di ko yàq ñu ngi leen sax balaa ngaa daanee nan nga gisee situation bi nga xam ne mooy xew ci réew mi jamono yi détention arbitraire yi nga xam ni nga am ak ñi nga xam ne ñu ngi dee ci loxo yu yoon ñu ngi leen di rey lan nga ñu mën a wax. Buzz 221 HD. maanaam nekk na loo xam ne nekkul réew mu jaar yoon parce que maanaam boo àndee nguur loola nekk defar mais boo àndoon moom loo def rek yàq bi dal ci kaw mais nag loolu ñun ñoo ko mën a dindi ci li ñu ko mën a dindee mooy fexe ba législative yi di ñëw ñu fexe ba am cohabitation te loolu am nañ ci yaakaar lool bu jàllee nag 2024 gi ñëw ñu def changement bi nag ñu ngi ñaan mu nekk ci kaw Ousmane Sonko ndax moom lañ am ci moom yaakaar te moom lañ yaakaar ne bu yoree réew mi dina mën a joxal réew ci yoon justice te da jaaxaanaay kenn du def ci lu ne weng te dara du la ci fekk parce que moom xam na te it maanaam jaar na te bu yoree réew mi man gëm naa ne Sénégal yi doon jooy duñ ko jooyee kon kenn ku bokkoon ci mooy lii njëkk ñu def ko la ca def nag muy 2024 ñu jël réew mi ñun ñëpp ñu maase jox ko. Buzz 221 HD. kenn ku bokkoon ci yéen Abdou Sylla bu nekk ci loxoy yoon ñu gis ne fan yi ñu ngi dégg ngeen def ay révélation di wax ne da ngeen di ragal ñu rey ko ci biir kaso bi lan nga ñu mën a leeral ci ay juróom moom. parce que Abdou Sylla ku nekk xam ne ne jàmbaar la patriote la di jàppale Ousmane Sonko sonn ci loolu kon tey bu ñu ko jàppee dañu xam ne dañ koo jàpp ci loo xamante ne jarul yoon waaye dañuy lancé appel ki nga xamante ne mooy président Macky Sall na bàyyi Abdou Sylla mu ñibbi këram parce que Abdou Sylla def fii lu fi nit deful ay nit taxaw nañ fi saaga fi wax fi lu ne ñu xëy suma daal leen bàyyi kon nag Abdou Sylla dañ ko war a bàyyi mu ñëw fekk si élection yi woote yi mu ñëw daal koy fekk te it am nañ ci yaakaar nag ñu ngi ci am yaakaar baax yal na yàlla def daal suñu borom eggale yéer a jeg bëgg-bëgg bi xaar bi yëpp waaye ñu ngi ci te combat bi tamit dén ko porté incha allah rabbi dañu nekk ci campagne rek moo tax daanaka mën ñoo boole yu bari waaye incha allah rabbi bu campagne yi jàllee rek bu génnul moom dinañ fexe def lu tout bu génn incha allah. Buzz 221 HD.